alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yi bëgg a ñëw def benn commentaire bu gàtt rek ci xew-xew bi am muy suñu mbokk imam wala oustaz Mame Gor Ndiaye yoon woolu ko ci plainte boo xam ne liñ ko ci plainte nekkul lu dul wax li nga xam ne moom la alquran wax moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. loolu nag nekk loo xam ne lu danger la ci biir Sénégal su fekkente ne dañoo dem ba nga xam ne nit ki bu waxee li alquran wax mu am sañ-sañu jug man koo porte plainte ba jàpp di ci am wala ba woolu di ci am loolu kon war nañ xoolaat suñu réew mi ban réew la. est-ce que li ñuy wax ne réewum jullit la dëgg la li xew nii ay njàngat yu bari war nañ ko ci am. bi ci njëkk mooy lii wërta tax kenn dellu ginnaaw wala am looy xalaat wala am nooy defaraatee say wax bu fekkente ne la nga doon wax ci alquran rek la tegu ak ci sunna amul lenn luñ ciy defaraat wala luñ ciy soppi ndax yii di xew ay plainte ak ay yeneen ak yeneen ak ay menaces ak yu kenn xamul. li Mame Gor Ndiaye wax mii bañ jàpp ko moom la ñun ñëpp di wax ñun ñëpp moom la ñuy wax kon bay boo ñu ñëw jàppaale ñëpp rek mooy képp koo xam ne wax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna am na keneen kuy ñëwaat di wax ne ab yonente la ba noppi di wax dëgg loolu amut. képp ku ñëwaat ci ginnaawam wax ne ab yonente la kooko waxut dëgg loolu benn la. képp ku ñëwaat tamit wax ne moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo demoon moo ñëwaat moo xeesoon moo ñuul loolu it du dëgg ndax loola pas-pas bu yàqu la bu bon boo xam ne moom la ñuy tuddee tanaasuxul arwaax nga xam ne ci hindus yi ak buusi yu ni yàgg nañ ko am maanaam pas-pas yu yàgg la ci ñi nga xam ne dañ daan jaamu xërëm bu yàgg a yàgg ak ci grec yu njëkk ya daalañ am pas-pas yu mel noonu mooy jàpp ne ruux du dee mukk bu kenn faatoo ruuxam day tuxu dem ci keneen bu kooko faatoo ruuxam tuxu dem ci keneen ñii nag daldi jàpp ne ruux yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo tuxu ñëw ci seen sëriñ wala seen waa ji nga xam ne moom la ñuy wooteel ne ab yonent la ñu ne moom mooy yonent bi ci boppam daa weexoon fële daa ñëw fii ñuul. loolu boroom xam-xam yépp ijmaa am na ci ne ku wax loolu ab kéefër nga. loolu nag du samay wax boo demee ci téere Maliki yi nga xam ne Sénégal moom la ñuy jàng nga xam ne ñoom sax yaakaar naa danañ ko jàng bu ñuy jàng fiqh boo demee ci seeni téere ya da nga fay fekk ne ñu ne képp ku wax loola yéefër nga amul benn werante boo xam ne am na ci ndax loolu day làmboo weddi ak dekki ca dañoo xamal ci alquran ak sunna ne képp ku faatu ruuxam day am fu muy nekk bu dee ruux yonente ña nga ca fañ war a nekk ca illiyin suñ boroom subhanahu wa taala di xéewalal ruux yooyu di leen bànneexal noonu la ñuy continuer ba yowmal qiyaama taxaw ñu delloo ruux ya ca yaram ya dekki am waaye ruux ya moom du dellu siwaat di nekk ci àdduna wala di nekk ci yaramu keneen. képp ku ñëw ci àdduna képp ku yàlla bind dalaa bindal ruux ak sa yaramu bopp sa ruuxu bopp ak sa yaramu bopp bu ko defee la nga jëf ci àdduna yépp bu la koy fay ruux ga ak yaram baa koy bokk kon ruux gi nekkul ne day nekk ci àdduna ànd ak yaram bi jëf li muy jëf ba noppi kooko demee mu tuxu dem ca keneen kon bu yomal xiyaamee kon ruux boobu nuñ koy àttee dañ koy àtte ci bu mu nekkee ci yaramu kii wala bu mu nekkee ci yaramu kële wala kële kon loolu pas-pas bu yàqu la boo xam ne ñii booy seet seeni wax foo lañ ko wékk maanaam ñoom dañuy wax ne ñu waxuñ ne yonent bi daa am beneen yonent bu ñëw ci ginnaaw déedéet ñun dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ñëwaat loolu nag mooy caaxaan mooy pas-pas boo xam ne boroom xam-xam yi lislaam yépp d'accord nañ ne loolu ak kéefër la. kon loolu moom ku teree nit ñi wax ko mooy boo ñu lakk téere Maliki yi nañ ci tàmbalee lakk ko nga xam ne mag ñi fi nekk ñuy tuddee ay mag moom lañ daan jàng
moom lañ daan ci leen daan dellu di ci référé woo ci seen diine bay boo téere yooyu yëpp dañ ko lakk. loolu benn la ñaareel ba buñ leen nangulee buñ waxee ne sax waaw léegi sax dëgg la nañ jàpp ne moom la moo ñëwaat mooy yonente bi. loolu kon day tekki ne kon comme mooy yonente bi te suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo xamal ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp dañ ko war a topp. yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom bu wéree ni jullit amul ngant wala jullit du amul lay yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax muy wax leneen déedéet yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ko war a topp. kon bu wéree ne moom ab yonente la ñooñu bu dundaloon nga xam ne am na mag yu bari ñuy tudd ci Sénégal dundante nag wala dund nañ ak kookee te gëmuñu ko woon wala toppuñu ko woon kon ci seen pas-pas ñoom ñiy woote woo loolu ñooñu ñëpp nga xam ne toppuñu woon kookee ay yéefar lañ. parce que bu dee mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca ñee toppuñu ko woon wala gëmuñu ko woon kon ñooñu ay yéefar lañ. kon ñoom li ñuy seen pas-pas li ci aju moo gën a doy waar mooy képp ku nekk Sénégal te gëmut ne seen waa ji mooy yonente bi kooku yéefar la ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp a ko war a topp te ñoom jàpp nañ moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon képp koo topput ab yéefar la. loolu wax la joo xam ne amul neneen nuñ ko mën a déggee lu dul loolu noonu rek lañ ko mën a déggee. kii mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom nee na nañu topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku ko topput yéefar nga kon ku topput seen waa ji yéefar la ndax mooy yonente bi. kon ñoom lañu war a porter plainte. ñoom àtte nañ mag ñi fi nekkoon ci Sénégal ñëpp nga xam ne toppuñu woon seen waa ji wala boog ñoom ñu ñëw saxal ne mag ñi dañoo toppoon seen waa ji benn ñu saxal lool kon loolu mooy gën a nekk musiba. kon moom musiba bu rëy la. wala ñu saxal ne ñooñu toppuñu woon seen waa ji su boobaa ñooñu ñëpp ci seen xalaat ñoom ñooñu ay yéefar lañ. ñaar yooyu benn rek moo ci mën a am. beneen bi mooy bu fekkente ne tamit dëgg la ni moom la mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi ñëw problème yu jullit yi am wóote yu jullit yi am jaxasoo yi ci masala yi wóote yi amul dara lu mu ci réglé waat comme ñëwaat na amul dara lu mu ci wax lu mu ci réglé nañu indi ba xam est-ce que moom mi ñëw am na lenn lu mu réglé ci yi nga xam ne moom la jullit ñi wóote woon. ñëw ne kat lii yéen a ci doon wóote waaye lii moo ciy dëgg yéen a ngi doon wóote ci nangam lii moo ciy dëgg comme ñëwaat naa lii moo ciy dëgg lii moo ciy dëgg daal koy leeral bind ko mu leer. waaye daa demaat bi mu ñëwee ak ni mu demee lépp ni mu meloon noonu la mel amul dara lu mu ca leeral amul dara lu mu ca wax wala boog bu amee lu mu ca leeral nañ ko indi ab téere boo xam ne moom la bind wala boog ay wax yoo xam ne yu wóor la ne moo ko wax di teqale nit ñi wala di leeral nit ñi ci yi ñu wuute. comme ñëwaat na occasion la mu leeral nit ñi li ñu wuute ci ay rayante daañ ci am ci biir jullit ñi même ci biir Sénégal ay xuloo daa ci am comme moom ñëwaat na te moom la ñëpp war a topp mu leeral loolu daal ne lii moo ciy dëgg lii moo ciy dëgg loolu est-ce que seen waa ji def na ko gisuñu ko fenn. wax yi ñu koy waxal sax naan moo ko wax doo gis ay wax la nii rek ci jaww ji pour nga mën a vérifier dëgg-dëgg sax ba xam moo ko wax problème la. ba noppi ñëw daal di beru ci benn roq nekk ci foofa mu nekk rek wetu tefes ga ca moom mooy ki nga xam ne dañ ko yebal ci nit ñëpp ku weex kaak ku ñuul kaak ka nekk Chine ka nekk Japon ka nekk Amérique ñëpp jullit ñëpp lañ ko yebal ci xeet bi yëpp lañ ko yebal mu ñëw nekk ci benn roq te war a mën a wër leeral daal ne kat ma ñëwaat naa maay seeni bu yonant lii ak lii mooy dëgg ci lii ak lii mooy dëgg ci lii ñëpp xam ko. waaye bu ñëw toog ci roq nga xam ne biir Sénégal sax xam na ñu fa nekk ñoo xam ne xamuñu mooy kan loolu it tey tekki ne loolu ñuy woote ay caaxaan la. kon ci anam boo ko jëlee rek da ngay xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la mu waroon leeral ak la mu doon wootee leeral na ko ci jamono ba muy dund jeex na tàkk al yawma akmaltu lakum diinakum suñu boroom a ko wax tey matal naa ci yéen diine ci mat na sëkk kon soxlawut muy ñëwaat di amaat loo xam ne da koy waxaat da koy joxaat ay nit. moo tax boo gisee ñu baree bari noppi ci gaa yi li ñuy wax mooy buñ ci waxee ñoom it dañuy yàqal seen bopp surtout ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf nekk ci dëkk bi nekk ci tarixa yi am na loo xam ne buñ ci jógee daal ci àddu ci li gaa yi nekk donte sax am na ci ñenn ñi ci ñoom ñu ci àddu waaye ña cay kilifa buñ ci àddoo rek ñoom it am nañ lu ñu làq loo xam ne lu doy waar la loo xam ne buñ ko jeqee it
day xaw lu roog la rek parce que ñoom it gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñëwaat di am ñu muy waxal di leen beral ay wax di leen wax ne lii baax na lii baaxut lii nangam nga xam ne dañ koy gis jàkk mu leen di xool ñu koy xool mu leen di wax naan leen lii diine la lii nangam la comme ñoom gëm nañ loolu ñoom it pour ñu weddil ñii li ñu gëm day jafe parce que benn règle lañ am boo xam ne loo ca wax fa lañ koy delloo muy ngëneelu yàlla moom da koy jox ko so ngëneelu yàlla loo wax rek ñu ne loolu ngëneelu yàlla la ak mayu yàlla amul àpp moo tax sax dañ lay naan ndax yàlla mën na ko war a mën ko boo nee mën na ko mu ne kon kay lu ko teree mu def ko comme ñoom foofu la ñuy delloo seen yëf yi moo tax pour ñu àddu jug ci kàddu gu kawe wax ci ñii liñ nekkee ne ay caaxaan la day jafe kon ñi nga xam ne ñoo ko mën a défendre rek mooy ahlu sunna ñoo mën a jug leeral kenn ku nekk caaxaan ya nga nekkee ak la nga xam ne moom nga wax ci ay mbir yoo xam ne wuute nag alxuraan ak sunna loolu nag ku jàpp ne ay xoqatal wala ay porte plainte wala ay yeneen ak yeneen mën naa tax nit ñi noppi ci wala bañ koo leeral da ngay nax sa bopp boo jàppee keneen dana jug wax nga jàpp keneen dana jug wax kon bay boo ngeen waajal seen kaso yi xam ne dana fees dell waaye même bu feesee dutee li ñu war a leeral nit ñi danañ ko leeral li ñu war a leeral nit ñi faw danañ ko leeral te fi may daaneele mooy lii ñuy wax ne jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ne moo ñëwaat am nit ñu koy dingat wala boog ñu koy weddi ñun jullit ñi di ko weddi ñoom ñu jàpp ne dañoo laal seen pas-pas ca Sénégal ñu bari nañ naan waaw bu kenn laal pas-pasu jàmbur mën ngaa wax rek te bu laal pas-pasu jàmbur mais ñoom ñoo njëkk a laal suñu pas-pas parce que ñun suñu pas-pas mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëwaat suñu pas-pas mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëwaat li mu waxoon li ko yàlla yónni woon matal na ko yàlla tànnloo ko ndax mu des fi wala mu tànn dem naka lay tànnee dem ba noppi daal di ñëwaat dugg ci yaramu kii ak ci kële kon ñoom ñoo njëkk a laal suñu pas-pas ñun ñoo leen waroon njëkk a porter plainte ndax dañoo agressé suñu pas-pas ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun defuñu ko ñoom ñu tourné di ko def ñoom kon ñun ñoo war a xolaat ñoo war a tamit bu fekkente ne lii mooy yoon ci Sénégal ku laal sa pas-pas nga porte ko plainte ñun ñoo war a njëkk porte plainte ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi wax lu naka sudul noonu ci alquran wala naka sudul noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci diine ji waaye jàpp naa ne ñii li ñu wax nii ne yonent bi moo ñëwaat nekk ku weex nekk ku ñuul bu kenn jugoon benn waaye jékki-jékki rek jug ci Sénégal daal di tànn sëriñ bu mag ci Sénégal daan ne man maa ñëwaat maay sëñ diw sin diw ma faatu woon année sàngam moo ñëwaat tey jii commencé di wax ne mooy sëñ bi ci sëñ boobu nekk ku ñu fonk Sénégal kooku ak njabootam day jug dal ci kawam ne ko waxoo dëgg ne ko sëñ bi du yow ñëwaatut coow lu bare bari dana am kooko sax mën nañ koo porter plainte maanaam kooko jug naan maay diw muy sëriñ bu yàgg mu jug ne maay diw maa ñëwaat maa demoon maa ñëwaat wax bu leer commencé di ci woote di wax ne moom la mooy sëñ diw ca sëñ diw moom am ay taalibeem yi danañ jug ak njabootam danañ jug ne ko waxoo dëgg kon nag bu fekkonte nañ ab sëriñ képp ku ko def ab sëriñ ñoonu lañ koy doxale ñu def ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñi ne tekk wala ñu bari na tekk mu mel ne lu normal bal fal sax ñu boole leen ci li ñuy boole ñëpp bu ay cérémonie bu amee ñu leen di invité di leen woo mu mel ni li ñu jàpp lu normal la te yéen xamoo leen ni ñoom li ñu jàpp gëm ko mooy képp ku ko gëmul li ñu nekk ab yéefar nga ndax ñoom li ñu jàpp mooy ki ñu am mooy yonente bi ci ab yonente moom képp ku ko gëmul ab yéefar nga kon nañ bàyyi caaxaan ak yenn yi nga xam ne dañ koy nëpp ak di ko masla ci kaw ne nañu noppi ci pas-pasu jàmbur yi nañu noppi kenn ku nekk gëm di nga gëm loolu mënul nekk bu dee nit ki li mu gëm contraire bu mooy yow boo ko gëmut yéefar nga war ngaa taxaw nag leeral nga càmbar loolu mu gëm lan la ba xam nu mu demee kon loolu lu jara bàyyi xel la lu jara tamit taxaw seetlu la wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain